salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi nañ déglu fenkatu murit bi wallahi du may waxee nii sax mais dafa am ñoo xamante ni loo leen bëgg a wax da nga koy xeeb ndax dañuy nekk ci ay fen ba pare nekk ci kéeféer bëgg koo dëgëralee ay fen te loolu dafay am ñoo xamante ni daf leen di influencer pour su ko defee ñu jàpp ne kii li muy wax dëgg la te fekk ne kii nii kàccoor bu bon bon la yàgg naa suivre di gis ay vidéo mais waxi bokkaale yàlla dong lay défendre nañ ko déglu suñu paree ñu ñëw ñu def ci ay leeral. wàcc Serigne Touba ba xam dafa xaraam am déet ñi koy xaraamal dafa am ci luñ sukkandiku te loolu ñu sukkandiku noonu seen ñàkk xam yàlla moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ni woon saxaaba yi su ngeen di waatati da leen waat ci yàlla baa ngeen noppi. li ko waral mooy arab yi suñ daan waat ci seen i baay lañ daan waat barke sama baay ba fii Sénégal sax séeréer si bu ñuy waat ci seen baay la ñuy waat barke papes arab yi nag dañoo habitué woon di waat ci seen i baay yonent bi ni leen bu ngeen di waatati bu leen waatati ci seen baay da leen waat ci yàlla lu tax mooy seen baay yooyu doon ñu woon ay julit amuñu barke te ñoom ay julit lañ ba pare bëgg waat ci loo xam ñoo xam ay yéefar lañ yonent bi ni leen bu leen waatati ci seen i baay da leen waat ci yàlla. léegi nag yonent bi bu leen waxoon ni bu leen waat ci seen i baay da leen waat ci yàlla balaa ngeen di waat ci man ci yonent bi ngeen di wax barke yonent bi su ko waxoon naar yi dañ naan aha yonent bi moom daf ñoo tere waat suñu baay yi ba pare bëgg ñoo watloo ci boppam parce que arab dafa fonk baayam moo tax ñu naan ibnu abdallah maanaam xam nga fii sa sant baay lañ lay woowee mais arab yi non buñ lay woo ci sa turu baay lañ lay woowee moo tax arab yi dañoo fonkoon waat ci seen i baay yonent bi nag ni leen seen baay yooyu ngeen di waat amuñu barke. léegi nag suñu borom subhaanahu wa taala waat na ci jant bi mais du ci jant bi la waat lumière am mbootam bi doxal jant bi ci la yàlla waat na ci guddi waaye du ci guddi la waat waaye leer gi mu def barke bi mu def ci guddi ci barke boobu lay waat suñu moom waat na ci bëccëg waaye du ci bëccëg bi la waat barke bi mu def ci bëccëg ba bëccëg mën a dox mën a dox ak taxaw ci barke boobu la suñu borom waat suñu moom waat na ci weer bi waaye du ci weer bi la waat barke moom bi mu def ci weer bi barke boobu la waat. léegi nag Serigne Touba suñu borom dafa def boo nee barke Serigne Touba du ci jëmmi Serigne Touba waaye barke bi suñu borom def ci Serigne Touba nga waat ndax yàlla nagam yàlla moo mën a waat ci jant bi ak jour bi. te la xadd karab naa bani Adama Serigne Touba moo gën weer moo gën weer moo gën bëccëg bi moo gën jour bi Serigne Touba ko gën de ndax la xadd karab naa bani Adama kon waat ci Serigne Touba lu dagan la ndax ci barke ba suñu borom def Serigne Touba ngay waat. defe naa mbokk yi ñun ñoo ko dégloondoo noonu nee na ndax waat ci Serigne tudd Serignam ndax dagan na wala daganul ci loolu lay wax léegi mu wax mu ne arab yi bu njëkk ñoom buñ doon waat dañuy waat ci seen baay léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ne leen bu leen di waat seen baay di leen waat ci yàlla mu ne ndax ñooñu seen baay nekkuñu woon ay jullit moom moo tax amuñu barke waaye kon nga waat tudd sëriñ bi ba pare nee na loolu amul benn problème loolu caaxaan la li muy wax ni day caaxaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du benn du ñaar dafa tere waat ci keneen wala ci leneen lu dul yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ne man xalafa bi xayrillahi faqad ashraka ku waat ci lu dul yàlla man xalafa bi xayrillahi faqad ashraka lii dafa leer ku waat ci kudul yàlla yow bokkaale nga yàlla moo xam nga waat ci diw moo xam nga waat ci keneen kuy jullit wala keneen ku mëntinu ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo waatee ci moom dangaa bokkaale yàlla subhaanahu wa taala kon lii muy wax ni day caaxaan waat ci keneen kudul yàlla bokkaale yàlla la donte nekkul bokkaale yàlla bu lay génne ci lislaam waaye bokkaale yàlla bu ndaw la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax man xalafa bi ghayrillahi faqad ashraka ku waat ci lu dul yàlla bokkaale nga yàlla léegi nag yàlla du yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wax lii mu leer nañ ñuy déglu sa caaxaan yi nii ak sa caaxaan yi ñi nga xamante ni ñoom ngay yaakaar bëgg lu leen neex loolu lii caaxaan la. beneen bi nee na arab yi ñoom seeni baay amuñu woon barke nekkuñu woon jullit moom moo tax Abubakar Siddiq papaam tuub na dugg ci lislaam nekk na jullit Omar ibn Abdul Aziz doomu Omar papaam mooy Omar est-ce que ñooñu ñëpp mës nga leen dégg ñu waat
si seen baay su fekkee ne da nga ne ñooñu seeni baay dañoo nekkul woon jullit moom moo tax amuñu woon barke ndax léegi doomu Omar ak naka tudd Aboubacar Siddiq ndax ñoom pourtant seeni baay ay jullit lañu woon ndax da ngaa mës a dégg fenn fu ñu waatee ci seen baay buñ doon waat ci yàlla la ñuy waat bàyyil sa caaxaan yi beneen bi mu naan arab yi dañoo fonkoon baay moom moo tax ñuy wax naan abu nangam wala yu demee noonu di la dàkkantal ci sa baay loolu caaxaan la arab yi ñaar yëpp dañ ko doon def dañuy dàkkantal ci baay dàkkantal ci yaay comme ku mel ni ummu atiya kooku ci yaayam lañ ko dàkkantal ummu atiya gis nga ko kon arab dafa doon dàkkantal ci yaay dafa doon dàkkantal ci baay loolu ngeen di wax ni loolu caaxaan la dèjà xoolama yeneen caaxaan yi nga xamante nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu leen teree ngeen waat seen baay bu leen waxoon dee leen waat ci sama barke ne ko naari dañuy wax ne dañ ñoo tere ñu waat suñuy baay ba pare nga bëgg ñu waat ci yow yaa mën a kàcc loolu taxul yonent bi tere leen ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam su fekkoon ne da leen loolu bu dafa dagan bu fekkoon ne waat ci moom dafa dagan ni kon du xool ñoom la ñuy wax ak la ñu war lu ñu bëggut a wax wala mën naa am ñu wax li wala yu demee noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu bëgg a wax yàlla waxloo ko da koy wax du ci xool kenn pour rus ko wala yu demee noonu su fekkoon ne waat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy wax de leen waat ci man waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit taxaw na ne ko bu soobee yàlla ak yow mu ne ko ndax danga maa bëgg a defal ndend ak yàlla waxal bu soobee yàlla kase gis nga ko kon lii ngay wax ni loolu caaxaan la léegi mu ñëwaat tamit ci ne suñu borom war na ci bëccëg war na ci jant ak yu demee noonu ba pare nag di ci indi ay taawil naan yàlla leer gi mu def ci jant bi wala li mu def ci bëccëg gi moo tax mu ci waat nangam doo bàyyi sa caaxaan yooyu yàlla moom la neex lu ko neex mu waat ci ne wal layli maa ngi waat ci guddi gi ak tam was samsi maa ngi waat ci jant bi ak tam di waat ci weer ak tam di waat ci dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam la amruka gis nga ko kon yàlla moom la neex mu waat ci lu ko neex waaye yàlla moo am sañ-sañ boobu moom waaye yàlla moom daf ñoo tere ñun doomu aadama ñuy waat ci keneen ku dul yàlla kenn du ko conditionné ne ko lii ngay def ak lee ngay def déedéet yàlla fa'aalu lima yurid moom mooy def lu ko neex moom sañ naa waat ci lu ko neex bu ci indi benn ta'wil ay naan lii moom moo tax mu def ko lee moo tax mu def ko loolu lépp ay caaxaan la yàlla waxula ko naka noonu tamit yàlla moom moo ñu tere ñun ñu waat ci keneen ku dul moom démb rek ndeysaan maa ngi posté benn Facebook di wane ne ci yàlla rek la ñu war a waat ci yàlla rek la ñu war a waat après benn waaye bindal ma benn aaya boo xamante ni yàlla day waat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ne ko lii lan la jote yàlla di waat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dundam léegi après loolu noonu lan la joteeg lii nii yàlla li mu sañ moo ko sañ waaye ñun sañu ñoo def lu ñu neex ñun dañ ñuy laaj te yàlla kenn du ko laaj yàlla wax na ko laa yusalu amma yafal yàlla nee na man kenn du ma laaj li may def te yéen ku def ñu laaj la waxum yusalun kon sëgam yàlla moom kenn du ko laaj te ñun ku def ñu laaj la li nga def la moo tax nga def ko kon bul jéem a comparer lu yàlla def ak ñun caaxaan la yàlla nañu yàlla musal ci yoon yii nii wallahi bokkaale yàlla dong lañu mën ba pare nag bëgg di ko défendre nekk ci kéeféer bëgg di ko défendre waa ji moo ci gën a yées nag xam naa fi may daanee moom mooy que ne fi mu ne waat ci sëriñam lu dagan la ndax barke bi yàlla def ci moom léegi Abubakar amul woon barke Omar amul woon barke Ali Ousmane saxaaba yi ñoom ñëpp amuñu woon barke soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amuñu woon ay barke la moo tax mosoo dégg kenn ku waat ci seen barke loolu caaxaan la loolu boo leen ko defee yéen a ngi bokkaale yàlla